bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne YouTube bi te ngeen bës cloche de notification su ko defee bépp vidéo buñ dugal ngeen mën cee jot. kon tam yii nga xam ne ay wàllu lekk la lépp baax dawlin baax na ndax dawlin bokk na ci liy liggéey ndoxum sëy bokk na ci liggéey ndoxum sëy kon kooku mu ne su ne baaxut. xorom baax na suukar baax na ndax suukar moom la suñu yóru dundee yóru soxlawul yàpp yóru soxlawul dara lu ñu lekk lu suukar su manqué nit ki commencé di jaxasoo xelam muy commencé gëmmentu moo tax nga gis ko woor su takkusaan jotee mu commencé di gëmmentu ndax suukar mooy wàcc kon yooyu yëpp dafa baax yàpp li ñuy wax protéine dafay tabax tabax ay suux day tabax nit ki ba mu dëgër kon loolu tam lu baax la waaye yu baax yooyu yëpp des ci war a diggu doomu moo tax daanaka laaj bu jëm ci lii ndax baax na ndax lii baax na daanaka jëru ko la ci am solo mooy lu toll nan laa ci war a jël kon soo bëggee am wér-gi-yaram lépp loo xam ne dafay tem-tem neex ci làmmiñ da nga ko war a wàññi bu baax a baax moytu ko lu saf xorom ba mu ëpp lu saf suukar ba mu ëpp lu saf dëwlin ba mu ëpp yooyu yëpp da nga ko war a wàññi loo man wàññi suukar wàññi xorom wàññi lépp luy lu niin donc su ma wax lu niin graisse ak lépp ci la bokk waaw kon loolu mooy yokk ci itam li ñu jëfandikoo ñu gën a wàññi lépp loo xam ne dafa jóge ci usine ndax usine ay weñ la ay machine la weñ koy bamante lu mu néew néew am na ferñeent wuy rëcc ci weñ nga dugg ca la ngay defar su doon loolu ko ab wiis du dem ba yàgg mu dee ab wiisu pono ngay wiis di wiis ba yàgg mu raay dafa am lu ca manqué kon machine bi liggéey dara itam bu dee ba mu yàgg loola dem ba ci yàgg mënatul liggéey ndax panne na dafa fekk ne am na luy xoos ci moom la cay xoos itam muy cuivre muy weñ lu ma doon di acier ma nga dugg ci la ñuy defar beneen bi tam lépp loo xam usine da koo defar pour mën koo denc ay ati ndax mbirum commerce la dañ ci yokk ay colorant ay substance ay produits chimiques yoo xam ne day tax du gaaw a yàqu pour mu mën a téye lu mel ne misaal yenn canette yi mën ko téye lu ma at ba ñaari at te tey ji ku jëndoon sa orange teg ko ne dat koy xar mos ci tuuti bàyyi ko fa bu ci gannaaw suba sax mu yàqu waaye léegi nag ndoxum orange moom ñu dencale ko ñaari at ne la am naanaan loolu mënut a baax xëy na jamono nag buy dox ba àgg fenn fi mën na su koo ñàkk jëfandikoo waaye danga ci bañ a xir wàññi ko loo man waaw yaakaar naa loolu bu ñu ko defee yàlla dañu dimbali bu baax a baax lekk itam lu mel ne yàpp am na solo lool waaye itam bu ëppee day jur jàngoro fi ne yàpp wu xonq wi li ñuy wax viande rouge parce que dañuy ràññale yàpp wu weex mooy lu jóge ci ñannaaw yeeg yooyu yàpp wu xonq mooy jóge ci jur gi lu mel ne xar nag giléem yu mel noonu bu ko nit ki dëkkee di ko lekk ndax borom barke laa bu yàggee itam bokk na ci liy indi yenn cancer butit gu mag lekk yàpp wu ëpp loolu da koy joxe nañ ko bàyyi xel waaw ak yeneen feebar yoo xam ne dañuy wax feebaru goutte bu njëkk dañ yaakaar ne feebaru goutte moom feebaru milliardaire la dañ ko daan dégg ci yenn boor yi nekk ci yenn réew naar yeeg yooyu waaye léegi te ji Sénégal am na ñoo xam ne ñu ngi suñu dëkk yi ñu ngi am feebaru goutte mu def ci seeni tànk ay doñ yi dégg nga jur métti yu tar yoo xam ne tànk yi guddeeg bëccëg foo toll day métti loolu ñaare lekk yàpp bu bari dana ko indi kon nga xam ne xër daal mooy problème mooy jafe-jafe bi waaye lépp loo xam ne nit yàlla def na ko ci kaw suuf daganal ko lekk ko wàññiwu dara baax na lépp a baax waaye nag bu ëppee nag mën na day lor xorom su ëpp mën na jur canceru bël yi waaw kon yooyu yëpp ci wàllu conseil yi ñu ci mën a joxe vraiment mooy loolu nañ ci def ndànk bu baax beneen tam ci wàllu fagaru nit dafa war di tàggat yaramam tàggat yaram nag tekkiwul jaar ci mbedd yi di nal na li daw suba ngoon ndax boo ko dàmmee def boo ko defee ñaari yoon ñetti weer bàyyi ko kenn mënu ci dëkk waaye mooy fexe ba say cër di yëngatu te cër doomu aadama weesuwul tenqo ak lu tàlli ko ab yax wala diggante ñaari yax yu ne am tenqo lem ak tàllal rek la lem tàllal donc dox ci la bokk waaxu soo mënee dox baax na loolu ci man rek nga def ko fexe daal ba saxal ko ndax organisation mondiale de la santé bi yor wàllu wér-gu-yaram nee na képp ku mën a saxal bés bu ne nga dox lu ma fanweeri minute da nga mucc ci tension wala soo ko amee itam da nga mucc loraa ngay tension fanweeri minute par bis nga saxal ko bis bu nekk daal dox boo xam ne da ngay dox continue ba mat 30 minutes te nag dox boobu ñuy diglee li ci gën mooy nga def ko waxtu boo xam ne jant bi
génnagul carrément maanaam suba teel wala ginnaaw ba nga julee gee ba noppi ndax lañ tey wut mooy sooy dox yaa ngay lakk la nga lekkoon ci yàpp mu ëpp la nga lekkoon ci graisse mu ëpp yaa ngay dindi xorom ci sa yaram yaa ngay wàññi sa sukkër wépp ñaq woo fa ñaq tàngoor woo fa jëlee sa tàngooru bopp la sa ñaq bopp la waaye bu fekkee digg bëccëg la jant bi toog su boobaa tàngoor ba ngay tàng ak ñaq ba ngay ñaq xëy na jant baa ko def te su boobaa mën na la jural nga manqué ndox dañu manqué ndox itam baaxul ci ñi ci surtout ci mag donc di tàggat yaram di yëngatu loolu baax na bokk na ci loolu tàggat yaram nag dafa sori jàng sax tàggat yaram la ndax fi ne nit ki tiim ab kaamil Alxuraan di jàng ay bëtam di jóge ndeyjoor di dem càmmoñ dégg nga moom na bët ba yëngatoo ci biir bët ba dafa am ay sidit sport la mu ngay lem sa loxo ko tàllal rek a yam dafa am ci biir bët bi ay sidit yoo xam ne mooy dawal bët bi moo koy yóbbu li ñuy wax muscle oculomoteur moo koy jëlee fii di ko yóbbu fee di ko yéegal di ko wàccee donc moo waral ñi nga xam ne ay jàngkat Alxuraan lañ dëgg ñu ci bare bare soo seetloo daanaka dañ gaaw a takk weer gis mag mu am juróom-ñaar fukki at tiim kaamil di jàng bokk la ñun ñi way jàng tubaab nga xam ne écran yeeg nelaw yi ëpp yi tax na daanaka bala nga am ñeent fukki at sax commencé takk weer comme man donc njàng sax bokk na ci sport waaw bokk na ci sport parce que le fait que ngay wax sax sa gémmiñ di yëngatu sax am na muscle li ñuy wax muscle masticateur mi ngi ci gémmiñ sa làmmiñ le muscle la yooyu yëpp di yëngatu ndax loo ko xeeb am na lu muy dindi ci yow ci sukkër di ko dindi ci yow ci xorom di ko dindi ci yow ci ninaay ndax mi ngi mel ne oto rek oto boo ko taalee boo taaloon fay képp am na loolu lakk ci essence boo ko taaloon mu tàkk rek nga fayal rek am na loolu lakk ci essence nit itam na ko leer ne tey jii xef xippi képp am na loo dindi ci sa yaram ci sukkër xef xippi ndax loola muscle la koy def te muscle sukkër sa lay dundee kon loo yëngatu lu mu néew am na lu muy dindi ci yow ci sukkër moo tax jàng ci sport la bokk beneen bi tam bokk na ci wàllu wér-gu-yaram say bët di gis lu rafet sa bakkan di nooy lu neex parce que nit rek yi dama ko gën a xam ñiy liggéey ci wàllu diine nit rek nekkul rek ay suux nit du suux kese nit aussi roo la te roo itam des koy sport des koy tàggat yaakaar naa ko tàmma seetaan lu bon rek ngay xam ko tàmma dem ci barab yu baax lu baax rek ngay xam noonu la itam tàggat boobu tamit bokk ci doomu aadama te li tax mu am solo mooy lii ñuy wax stress ak yu mel noonu ñaare jukko yu bon rek moo koy indi ak fréquentation yu bon xol lu bon donc nekk foo xam ne itam xëy na xet gu neex dafay nekk ci barab boo xam ne nii sa xel day dal nga dellu ci yàlla ku mel ne fii ñu nekk ci jàkka ji dégg nga ki ñëw ci jàkka juróomi yoon par bés fu mu toll juróomi yoon xelam delluwaat ci sunu borom mu nekk ci bërëb boo xam ne xelam day dal seytaane sori ko loolu tam dafa am lu muy def ci yaramam ay jeexital yu bare bari ci wàllu wér-gu-yaram ndax ni xel ma di dale dafa bokk ci li nga xam ne dafay régler doxinu yaramam ci wàllu suux donc itam loolu tam dëkk foo xam ne da nga gis gàncax yu rafet di dem ci barab yoo xam ne ni sa xel dafay dal doo sori stress ak bëgg-bëggi àdduna loolu tam ci sport la bokk ci liy tàggat doomu aadama ba mu am wér-gu-yaram ci la bokk loolu tam nañ ko di bàyyi xel bu baax a baax noppaloo dallu mënu ci ñàkk boo liggéey ba sonn nga nelaw waaw dallu bari nay façon nga julli tisbaar ba noppi tëdd lu mat 15 minutes fii ne loolu ñu wax sieste dara gënu ko ci yaramu doomu aadama waaye dañ ne sieste nag maanaam añ ba pare julli tisbaar ba pare tëdd lu baax la ci nit waaye dañu lu mu gën a gàtt moo gën fukki minute ak juróom ñaar fukki minute gën jaa bari fanweeri minute ndax bu rombee 1 heure de temps rek da dal commencé jur yeneen mbir waaw yaram bi commencé naqari ndax système bi dafay commencé di perturbé wu yaram bi dafa jàpp ne yaa ngi ci bëccëg yow nga jékki-jékki dugal ko ci guddi foofu day indi perturbation ci yaram bi loolu moo waral léeg nelaw moo tax nga gis nelaw yu tàkkusaan du neex parce que yaram bi dafay jóom day jóom ndax nit dafa am li ñuy wax horloge biologique dafa am benn montre boo xam ne ci noonu laa ko mën a tuddee ci nit la nekk bu koy réglé bu koy wane yaa ngi ci guddi yaa ngi ci bëccëg waxtu nelaw jot na waxtu yeewu jot na boo jékki-jékkee nag tàmmoo di nelaw bëccëg ba mu yàgg rek nga nelaw tàkkusaan boo yeewoo da ngay tàyyal ndax xel mi dafay perturbé wu du xamante ni nan la demee donc dal boobu aussi dafa bokk ci li nga xam ne ci fagaru la bokk sorenteel lépp loo xam ne dafay lore mbalit mu tege fenn
dafay jurukaay jàngoro. Ay ndox yi taa surtout ñi yàlla may barke ñi am ay climatiseur léeg-léeg nga gis ci ginnaaw climatiseur bi fa muy sànni ndox ma cee jóge mën na fay taa ci benn bidon wala ab siwo wala muy gas ci suuf si di fa taa loolu tam mën na waral yenn xeetu yooyu di fa ñëw di fa jur ba yoo woowu ñu wax ayet demoon ba jur ba yoo demoon ba indi jàngoro jooju ñu wax deng ci bari yu mel noonu la déparé woon jamono yooyu dañ ko daan sensibiliser nit ñi naan na ngay moytu di ko ndox yeeg ginnaaw frigo yi dañ dem di tuur ndox yeeg yu mel noonu donc bàyyi ndox di ko romb muy taa itam bokk na ci liy indi jàngoro donc ci wàllu fagaru lépp loo xam ne salté la wala ndox muy taa wala yu mel noonu war nañ ko di jëlee ci foofu ci muusari doomu aadama yi dem itam léeg-léeg saytu sa yaram tam bokk na ci nag parce que nit at yoo toll am na loo xam ne moo la mën a dal jigéen bu demee ba romb fanweeri at ak juróom war na bàyyi xel weenam di ko làmb rek léeg-léeg soo gisee baaba noppi mu làmb ko bu ci dajee aw doñji te la dem hôpital bañ a jàppee nag parce que ñun dañuy recevoir ñu bari ay soxna yu ñëw di jàmbat ween wi metti ñaari du dara waaye jàngoro cancer yu bon yi dëgg du metti lu mu rëy du metti dafa doñ wane cell rek di yokku der bi di ras wala jekk-jekk sës bi génne deret wala yu mel noonu te du la yàqal dara mën na def ba def góom sax te du metti waaw loolu tam kon nit ki fu mu toll ci at yi mu toll war na am ñu muy seet ci yaramam boo xasee ba romb ñeent fukki at war nga di xool sa tension léeg-léeg war nga léeg-léeg lu bon nga xool sa sukkar donte benn par at la war nga bu dee góor boo rombee 40 ans wuti kaw war nga def benn analyse prostate baax na ci soo ko amee dem ñu seetal analyse prostate surtout bu fekkee am nga ci say waajur ñoo xam ne mas na leen dal mag mu nekk ci kër gi bokk ak yow dama mes koo sondage ak yooyu war nga bàyyi xel lool surtout boo rombee juróom fukki at war nga di donte benn analyse prostate sax nga def ko baax na ci boo rombee ñeent fukki at itam war nga def xool sa yaram ni sa niinaayu yaram li ñuy wax cholestérol ndax niinaayu yaram lu yomb a xam jafe-jafe bi yomb naa xam jëlal ab lavabo bu ñu raxasee ca waañ wa di fa raxas ay bool niinaay yooyu yee di jaar ci tiwo ya bu dee ba mu yàgg dafay taq ci tiwo ba nga xam ne mën na xëy fàtt ko loolu donc mooy cholestérol nit bu fekkee yaramam dafa niinaay boobu mën na dem ba taq ci siditi deretam ñuy wax artères yi ba dem ba sewal ko ba boucher ko ba fatt ko bu la yàlla na toog nag mu nekk te xol ba siditi xol ba loolu mooy crise cardiaque sidit bi dundal xol bi day jekki-jekki fatt rek nit ki daal di jekki-jekki am métti bu tar bu tàmbalee ci dënn bi wuti loxo càmmoñ bi wuti ngàmba loolu mooy signe crise cardiaque noonu lay manifesté woo buñ ci gaawul la yàlla xam doy na nit ki mën naa faatu bu niinaay boobu bu duggee ci sidit der yi jëm ci yóor gi mën na koo fatt ba xëy nit ki foofa fatt mu def li ñuy wax accident vasculaire cérébral muy AVC maanaam dem ba dee ji jàllatul ci yóor gi nit ki xëy paralysé benn côté te yooyu yëpp muy niinaay muy xorom dafay jàppale dafay dimbalante day dimbali tension day dimbali feebar yu bon yëpp kon yooyu yëpp nag di tàggat sa yaram di yëngatu dana ci baax kon daal ngeen xam ne daal wàllu wér-gu-yaram tam boo feebaree ba yàlla na toon nag ba nga xam ne def nga li nga war a def lépp nag nga am loo yëg sa yaram li ci gën mooy nga dox ci sa ñaari tànk demal sa bopp ci barabu fajukaay yi moo gën nga dem bañ lay jàppoo parce que nit kat soo demee bañ lay jàppoo mën nañ laa jàppoo dugalaat feneen teg ci jàggi kon fexe ba duñ la jàppoo yóbbu hôpital moo gën waaw loolu moom musibal waaw kon daal nañ ko bàyyi xel léegi nag pour ba nga peut-être comme waxtu waa ngi dem danaa ñëw ci joxe ay quelques exemples waaw tey jii am na ci feebar yoo xam ne dañ ko bokkoon ak tubaab yi muy yoo xam ne jàngoor yi ñoo ko daan joxe ñoom xeex nañ ko mu jógee seen réew ñun nag ñoo ngi ko dese ba léegi waxoon naa ko muy hépatite B muy Helicobacter pylori bi nga xam ne mbàq lay dal di joxe ulcère yooyu yëpp dañ ko war a faj balaa ëllëg muy soppi sunuy biir di ci indi yeneen feebar yu bon yu mel ay cancer yooyu waaw beneen bi mooy am na ci yoo xam ne nii fi ñu liggéeyee mën nañu wàññi walla mën nañu faa jëlee yenn feebar jàngoor yi comme tey menuisier bi nga xam ne day liggéey ci bant poussière yu sew yooyu ñu nooy itam baaxul loolu tam nañ ko bàyyi xel mën na bokk na ci li indi yenn cancer yi boli waaw xëy na fii bareegu fi ndax
industrie dëgg-dëgg amagul Sénégal maanaam liggéey ci bant yoo xam ne usine buy sànni poussière bu bëree bëri dëgg-dëgg amagu fi ndax boo xoolee li ñuy importer ci meuble ba tey jii moo ëpp li ñuy defar ci meuble waaye nag nañ ko bàyyi xel ndax jamono ngi dox danañ àgg foo xam ne nii mën naa am li ñu soxla ci meuble lépp fii ci biir réew mi lay jóge kon tam loolu ñu ci ñaax suñu bokk liggéeykat yi lu mel ne caoutchouc yii ñi liggéey ci vulcanisateur yi oto yaa ngi gën a bari di gën a yokk nañu bàyyi xel caoutchouc yi itam baaxul di ko noyyi ku ci mën takk masque takk ko di ko bañ di jege ba mu ëpp yenn xeetu peinture yi itam di ko noyyi ba mu ëpp baaxul peinture bu bees nga daal di peinture sa kër dugg ci saa si wala nga di ci liggéey doo takk masque mukk loolu itam bokk na ci yombal yenn jàngoro yi. am na ci feebar yoo xam nag nit ñi dal toppandoo rek moo ñu ko teg mooy toppandoo tubaab bëgg a lekk li tubaab bi lekk te fekk réew soxla woo ko li nga soxla ci yépp ngi sa réew loolu mooy comme ñu doon wax bouillon yi cube yi nga xam ne ñu ngi koy jaay di ko publicité bis bu nekk dafa bari ay problème ndax benn bari na xorom ñaar si borom bakkan la jóge ñi denc koy ati at doo xam ñaata at la def am na ci cube yoo xam ne mbuus ga muy nekk wala paquet ba dañ ci bind kañ lay jeex waaye doom bi ci boppam léeg-léeg yow mi koy jënd doo ko sax xool da ngay xool rek def ci cin li te xëy na date bi ñu ko waroon a jeex agsi na bu yàgg te yow xamoo ci dara kon bari na jafe-jafe man nag en tant que médecin du ma attaquer ay produits yu jàmbur di ci wax loo xam ne xaw ma ko waaye daal li ma leer ba leer mooy baaxul ci lii ma joxe exemple dañ ko defar mu jóge ci borom bakkan ñi dañ koy ati at doo xam kañ la date bi war a jeex nga jël def ci sa biir lañ ca def ci xorom kenn xamul nu mu toll la koy téye itam ba nam carré da du ca sikki itam ay produits chimiques la yooyu yëpp baaxul ci nit kon tam lu jar a bàyyi xel buñ ko mënta ñàkk jëfandikoo itam ñu wàññi ko lu ñu man toppandoo ba ci xeesal bi tey jii mi ngi toj télé bi ndax publicité yi te dañoo muus ndax bu njëkk lañuy ñiy xeesal da ngeen ci médecin mu ne la xeesal baaxut ndax hydroquinone bi nga ne ko docteur luy hydroquinone mu ne hydroquinone corticoïde la nga ne ko luy corticoïde mu ne corticoïde da day loo xam ne roño moo koy liggéey ci nit mu am lu muy def ci nit soo ko dee jël lu ëpp bu yàggee mën a yàq say roño indi la feebaru jalis mën na aussi def ci yow feebaru diabète ñii jaay xeesal léegi nag dañoo muus dañoo dem ba léegi dañuy nëbb baat boobu duñ ko sax bind dañ ko tuddee neneen jël formule chimique ba nga xam ne soo jàngul chimie dëgg-dëgg doo ko xam waaw mi ngi mel tey gaz butane su ma newoon ne la C4H nangam wala ndox ma ne H2O mën nga koy lire fii ba suba doo xam luy H2O H2 ak O mooy ndox ci physique ci science H2O suñ ko bindee ci ab notice mënoo ko xam duñ la bindal ne ndox moo tax léegi produit yooyu nga xam ne ay xeesal lay def dañ koy nëbb léegi di ko tuddee neneen dem sax ba naan la lii de du xeesal gaam la te gaam tekkiw loolu ab paquet ay produits yu bari yu ñu dajale loolu rek lay tekki produits yu bari yu ñu dajale maanaam am nga ci diw am ci parfum am ci saabu am ci loo xam ne moom ngay xool soo yaram ñu dajale ko muy ay paquet yu bari ñuy ëmb ko ne la lii mooy gamme de produits yenn jigéen yi moo sant boo ñaan déedéet man diwoo ma xeesal man gaam lay diwoo xeesal dong la te léegi fees na dell télé bis bu ne nga gis télé publicité nangam white nangam clair yooyu yëpp ay xeesal la rek te bis bu ñu dindee mélanine boobu nekk suñu yaram li ñu dal tubaab mën nañoo dal te loolu naa joxe exemple bu ma jël mel ne France l'an 2000 feebaru mélanome boobu may wax muy canceru der nga xam ne daanaka Sénégal duñ ko gis wax naa sànq ne ñaar laa ci mas a gis te ñim dal ñëpp ci seen dëggul tànk leen dal l'an 2000 rek France gis nañ ci 2085 cas ñaari junni nit ak juróom dal na leen ci biir ñooñu itam ñeenti téeméeri ak juróom-ñett fukki dañoo faatu muy cancer bu naqaree faj waaw kon loolu lu jar a bàyyi xel ma jëm nag ci wàllu jigéen am doom ndax médecin yépp ay def promotion planning familial ñu ngi koy wax di ko santaane planning familial waaye planning familial bañ koy tàmbali la ñu waxoon santaane ko te ñun moom lañ ñu wax ba tey ku ko jëfandikoo ci nañ la ko waxee mooy dimbali jigéen rek ko tax a jóg benn mooy ki nga xam ne mënut a am doom ñu jàppale ko ba mën a am doom ki nga xam ne dafay am doom di nef ñu fexe ba mbiram sorante waaye képp koo xam ne yaa ngi def planning ngir arrêté njur yaa ngi def lu ñu la santul te loolu tam médecine d'accord ci danaa joxe ay exemple
ay université yu mag a mag ci Europe lu mat daanaka fukk dajaloo nañ def ab gëstu ci wàllu jigéen gi am doom ak cancer jigéen gi nàmpal ak cancer biñ ko seetee résultat li mu wax mu ne bu fekkee sa doom bi nga njëkk a am bi nga koy am goo ñaar fukki at risque bi nga am cancer bu doon ñett benn bi wàññeeku na bu doon ñett benn bi wàññeeku na maa boo amul risque am cancer ñetti yoon benn bi teggeeku na ci li nga am doom te amagoo 20 ans kon am na solo teel a am borom kër teel a am doom beneen bi ñu ne boo xasee ba am ñaari doom ëmb boo ëmbati wàññil na la 7% au cancer du col de l'utérus du cancer de l'ovaire wàññil na la ko 7%. ñu yokkaat ci ne xale boo ëmb bu ne teggil na la 7% wu canceru buti njurukaay bi nekk ci nen yi xale boo am bu nekk rek teggil na la 7%. ñu yokkaat ci ne fukki weer ak ñaar yoo nàmp yu nekk tegal na la risque am cancer 4,3%. kon nga xam ne kon am doom lu am solo ci jigéen kon suñ fekkee itam ñi ngi wax planning familial il faut que ñu déggante bu baax a baax xam ne planning familial képp ku koy def ci wàllu arrêté am doom wala yu mel noonu yaa ngi ci erreur dëppoo ak médecine li mu bëgg mooy jigéen gi noppal aw yaramam ba su ëmbee mën ko atam doom ji su juddoo mën a nàmp ba doyal te itam doom jooje itam mën a dëgër loolu la ci jublu te yaakaar naa loolu li ma ci dégg ci waxtaanu diine ko si néew dëppoo na ndax danaa dégg waxtaanu ko tu diine yi naan jigéen ab tool la ab tool ku ne xam ne boo ci dee bay gerte at mu jot bu yàggee dutoo am gerte gu baax loolu moom ñëpp xam nañ ko waaw danaa dégg itam ñu ne alxuraan santaane nañu nàmpal ñaar fukki weer ak ñaari at ñaar fukki weer ak ñeent dégg naa ñu koy wax te nàmpal boobu planning la parce que jigéen gu la ëpp lu muy nàmpal moo la ëpp chance ba ñu ëmb ci biir nàmpalam daanaka jigéen gu nangoo nàmpal juróom-ñeenti yoon ci bés bi mën na nàmpal ba feral te du ëmb kon ça veut dire que kon su borom bëgg na itam njur mi sorante tuuti kon yooyu yëpp lu ñuy dégg la ci waxtaan yi dégg itam ñu ne askan wu dëgër moo gën askan wu bari waaw loolu nag dafa war am dégg-dégg bu sori tekkiwul ne dañ fa nekk def la ñuy wax ndax tubaab yi jéem nañ def la ñuy wax eugénisme ay darwinisme maanaam segg doomu aadama yi jëlee fa ñu lompañ ñi ak fexe daal ba nit ñi néew ndax jàppe ne loolu mooy tax économie am loolu dëpp wut ak médecine moom booy wax planning li nga xam ne mooy médecine pure nga xam ne du luñ programme wala lu ñu lay imposer loolu mooy fexe ba jigéen gi mën a ëmb bi moom mu attan ko am doom normalement nàmpal ba doomam ak fa mu war a fere mu fer mu mën a toppatoo doom su boobaa su waree ëmbaat mu ëmbaat loolu mooy objectif planning familial loolu mooy li nga xam ne moom lay li médecine wax waaw léegi nag fi may jeexalee mooy kon waxoon naa annoncé woon naa ko mooy ci débat bi fi amoon ci cancer du col de l'utérus ak ñàkk woowu andi woon fi coow lu bari bari li tax ñu dugal ko mooy bu fekkee yàlla dogal na cancer li muy bari bari dem nañ ba teg baaraam ci ne bii day jàngoro sàngam ma koy joxe kon kay amatul xaar dañu war a xeex jàngoro ja cancer bi dal buntu butitu njurukaay ñu naan ko cancer du col de l'utérus dem nañ ba xam ne jàngoro ju ñuy wax papillomavirus humain moo koy joxe ñu gis ne ci àdduna bi 483 000 ci ay doomu aadama dañ leen daal at mu jot cancer boobu bu ñeenti téeméeri junni ak juróom-ñett fukk ak ñett dana ko dal ci ay jigéen at mu jot ci àdduna bi te bu ñu leen jëlee juróom-ñett fukk yépp ci réew yi néew doole yi la ñu nekk loolu moo waral ne kon Sénégal bi mu xoolee Sénégal liñ ci am ci ay cas mu bari ñu ne kon nañu def ne réew yépp kat teel a fagaru dugal ñàkk woowu ngir mën a aar suñu jigéen ñi loolu rek moo indi ñàkk woowu kon nag fi may jaaxle waxtaan bi mooy di leen sant bu baax ci diglu gi di wax ne fagaru daal moo gën faju ndax fagaru daanaka li muy jar seerut faj li muy jar dafa seer bien que dañ naan la santé n'a pas de prix waaye dañ naan elle a un coût maanaam wér-gi-yaram amul njëg waaye nag am na lu muy jar maanaam lu ñu ko jaayee jar na ko waaye am na lu muy jar waaw la muy jar na soo ko amul am jafe-jafe
ñi xam itam faju boo koy def am na ñeent kenn yoo xam ne nii moo ñu ëpp doole mooy na la yàlla bindee sa système de santé sa environnement muy anam bi nga dëkk dégg nga ak sa la nga tàmm def ci dundin ak lekkin yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne lay dugg ci wàllu faju kon fagaru googu lañu war a jiital ya tàmbalee ko ca setal fi ñu dëkk jéem a jàngal suñu bopp ay valeur yi nga xam ne moom lañu islaam sant bàyyi lekk sànni ci suuf lekk banaane xooli sànni lekk jël naan sa mbuusu ndox sànni jël sa kaasu café naan sànni ci suuf loolu dañ ko war a fexe ba loolu dakk tàmbalee ko ci sunu xew yi am màggal yeeg yooyu saa bu màggal jàllee fenn wala cant bu ci suba saa boo fa jaaree sa oto da ngay fekk mbedd mi weex tàll ki mbuus ki te yëpp ay dencukaayu jàngoro la te mbuus yooyu ak pot yooyu daanaka du seey am na réew yoo xam ne tey jii Afrique gii lu mel ne Rwanda boo duggee seen aéroport nga wàcc ak mbuus dañ lay woo ci broq yulli bagage yëpp jël mbuusu kayit jox la nangu mbuus perméable parce que dana rey jur gi dana yàgg ci suuf si dana tee gàncax sax ndax mbuus gi fi mu tegee foofu moom dara du fa sax donc nañu bàyyi xel yooyu jéem a xam ne ab jullit daal ginnaaw moom dañ ne an-nazaafatu minal iman moom moo jiitu ci wàllu set nañ fexe ba wane ko niñ koy waxe set ci suñu yaram set ci suñu dëkkuwaay set ci suñu doxalin ba suñu xel mën a dal bañ a topp bëgg-bëgg àdduna yi ba fuñ toll di tiit di fër-fëri ba duñu tala toppatoo suñu wér-gi-yaram ndax xel mu dalul rek mooy indi daanaka jàngoro yu bari bari ñuy wax stress maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu